kon dana war képp koo xam ne dégg na noddug jumaa duutu dagan muy nekk ci lenn lu dul dem julli. nu wax ne dana am na ngànt yoo xam ne bu gaaree julli jumaa day rot ci yow da nga mën a bañ a julli ji ndax mënoo dem ci jumaa ji. lu mel ne taw boo xam ne taw bu tar la boo xam ne boo génnee mu tooyal say yére ba doo mën a dem, wala sedd boo xam ne sedd bu tar la ba doo mën a dem ci jumaa ji, wala doonte daa taw ba sëwét suuf si dafa ànd ak ban mënoo lox ci biir boobaa jumaa daf lay wàcc. ak lu mel ne da ngaa ragal ci sa jëmm sa bakkan tey yaa ngi bëgg a julli ji waaye naam kaw yoonu de ay jaay yàllaa ngi fi yoo xam ne soo fa jaaree mën nañ laa lor te amoo feneen foo mën a jaar fu dul foofa nga sàmm sa bakkan julli ji da lay wàcc. ak sa alal yaakaar nga ne fii de wala xam nga ne fii de tey boo demee ci jumaa ja ñu nangu sa alal bu boobaa julli ji jumaa ji daf lay wàcc. bu fekkee ne njaboot gi nga fii bàyyi nar a dem ci jumaa ja njaboot googu day amoo koo leen bàyyeel te ay loraange yu fii yoo xam ne nga génn képp moo tee ñu lor leen bu boobaa am nga ngàntul dem jumaa ak yeneen i ngànt. bu fekkee bi loolu nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na da ngeen du ngeen dañ di doyee dal doomu aadama yi di doyee dal jumaa mbate du yàlla dafa kaste seeni xol. ci beneen hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man taraka salaasu jumaa taawunan biha taba allahu ala qalbi. képp koo xam ne dafa doyadal julli jumaa ba ñetti àjjuma julli jiwut sunu borom dana kaste xolam. beneen bi kon ñi nga xam ne julli jumaa waru leen bokk na ci koo xam ne daa nekk ci ab tukki kon loolu itam na ko bàyyi xel. waaye ginnaaw tukkee goo ba dégg nodd bi dëgg na tut ci yow ngay tukki di dem feneen foo xam ne jumaa mën naa am fa nga jëm jumaa àggu amu fa, wala bu fa amee bala ngaa àgg jumaa romb la, lu dul ne lu mënta ñàkk la. kon loolu day dellu ci aaya bi ñu jàngoon léegi iza nudiya li salaati min yawmil jumaa. bokk yi bokk na ci liñ sopp ci dem jumaa nga teel a dem jumaa ngir lan nga mën a jege imaam, ngir lan nga mën a bokk ci sàpp yu njëkk yi. ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne doomu aadama yi de bu ñu xamoon li ci sàppi su njëkk ak li ci nodd doonte dañ koy tegoo bant kenn du leen njëkk a indi seen bant. law yaalamu naasa ma fi nidaa wa saful awwal summa lam yajidu ila an yastahimu alayhi lastahimu. buñ ko doon tegoo bant sax dañuy indi seen bant ngir mën a bokk ci sàppi su njëkk si wala ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy nodd. bokk yi hadiis bi ma toll sax dana tax ñu gën a warmaal jàkka ji ci suufeel kàddu yi. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na boo demee ci jàkk nga julli sa ñaari rakka toog di xaar imaam, jataay bi nga toog di xaar imaam dafa mel ne yaa ngi ci biir julli te dañ la koy fay, dañ la koy bindal aw yi. nee na boo ca bollee ak dal nag ak celleer sunu borom tabaaraka wa taala daf lay yokkal ab yoon. bokk na ci xasaa'is yi nga xam ne jumaa am na ko muy jagle yi. sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ci waxtu woo xam ne képp ku tombee moom ci ñaan waxtu woowu sunu borom tabaaraka wa taala du delloo sa ñaan daf koy nangu. waxtu woowu nag yàlla daf koo nëbb ci biir waxtu yi nii nga xamee ne ni la nëbbee laylatul xadar ci biir guddi. lu tax? ngir jaam ñi di ko nattale, ngir jaam ñi di ko nattale di farlu ci góorgóorlu ci di jaamu yàlla ak di ñaan. ndax lan ñuy rawante, ndax alxuraan dane wa fi zaalika falyatanafasil mutanaafisuun. nit ñi dañuy war di njëkkante aw yiw. li borom bi ne wa hum lahaa saabiquun, ñëlee ñooy ñi nga xam ne ñoo jiitu. lu tax ñu jiitu mooy jëkk gi ñu jëkkante aw yiw. bokk yi bokk na ci ngëneeli jumaa
sallallahu alayhi wa sallam nee na ku teel a dem juma nga sangu ajjuma topp nga gont dem ci jumaa yi nee na nga dem ca waxtu wu njëkk wa sallallahu alayhi wa sallam nee na da nga am ci yool lu toll ne ku saraxawoon ak gileem sallallahu alayhi wa sallam nee na boo demee ca waxtu ñaareel da nga am ci yool ne koo saraxawoon aw nag sallallahu alayhi wa sallam nee na boo demee ci waxtu ñetteel da nga am ci yool ne ko saraxewoon aw am xar am kuuy mu am ay béjjën sallallahu alayhi wa sallam nee na boo demee ci waxtu ñeenteel wa da nga am ci yool ne ko saraxewoon ak ganaar waaye nee na boo demee ci waxtu juróomeel wa nga xam ne dem nga ba imaam nga ci kaw minbar ba ngay door a dem ci jumaa ja sallallahu alayhi wa sallam nee na yaa ngi am ci yool li ko ku toll ne woon ku saraxe ab nen kon nag yool yooyu dara mutu cee xeeb kon teel a dem jumaa baax bi ci topp sallallahu alayhi wa sallam nee na yow bu ñuy ubbi bu ñuy julli jumaa fii na toll ni tembe malaayika yi ñi ngi ci bunti jumaa yi di recensé ñiy dugg ci jumaa yi ku dugg dañuy bind sa tur bind sa sant kayit yooyee dañ koy jébbali sunu borom tabaaraka wa taala sallallahu alayhi wa sallam nee na bu jumaa duggee ba imaam yéeg nag dañuy lem seeni fuuy seen kayit yi yoroon di bind toog nag di déglu imaam kon ñi ngi ci buntu jumaa yi te loolu aba imaama mi ko nettali bi mu ko waxee ba noppi dañ ne ko yaa aba imaama alaysa liman jaa baada xurujil imaam ndax ki nga xam ne daa ñëw ginnaaw bi imaam ñëwee ba yéeg dana am juma wala du am juma ñu ne ahakka yi dana am juma abu umaama ne leen dana am juma waaye du bokk ci liste bi malaayika yi di yóbbu kon loolu ma ta bàyyi xel bokk ñi bokk na ci ngëneelul juma ci bisu juma yi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ci jàng suratul kahf sunu borom dana la leeralal li dale ci juma ji ajjuma ji ba ci ajjuma ja ca desaat moo tax mu ne fa tuuba liman qaraa suratul kahfi kulli juma bokk yi moo tax kuy dund ci dëkk bu jumaa ne donte sori nga jumaa ja amoo ngant ci julli ci jumaa lu dul ngant yi nga xam ne moom lañ jiitaloon léegi da ngaa war a dem ci jumaa ji nga julli ci jumaa bu fekkee ne nag fa ngay dund jumaa dafa amul dafa am distance buñ la may mu toll ni nga man koo dem jumaa wala bu toll mënoo koo bañ a dem jumaa ñii nee ñu 7 kilomètres ñii nee ñu juróomi kilomètre waaye fekk ëpput loolu yow da ngaa war a dem ca jumaa ji julli ji bu ko ëppee te nga am moyen bu la mën a yóbbu ca jumaa ji da ngaa war a dem ca jumaa ji julli te la ñu gën a taamu sax ci koy dem jumaa ndegam amoo yoraange ca dox ja nga dox te sallallahu alayhi wasallam ne boo dee dox sax say jéego na nga ko jegeele bul ko yaatal bul ko soreel maanaam bul waaxu bu baax a baax ndax jéego yi ngay jéego dañ la koy bindal ëllëg yawmal qiyaam ay daraja te lu mu gën a bari saw yu gën a bari loolu lu mat a bàyyi xel la bokk na ci ngëneel yi ñuy bari lu ñuy julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy ngëneelul juma ci boppam ajjuma ci bis bi laa wax ñuy bari lu ñuy julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam sallallahu alayhi wa sallam moo ne aksiru as-salaata alayya yawmal jumaa fa innahu jibrilu anifan an rabbi asa wa jal maanaam dee leen bari lu ngeen di julli ci man rawatina bisu ajjuma fu ngeen jullee ci man kat na ngeen xam ne yàllaa ngi julli ci yéen ak i malaayka loola day xanaa bu ñu demee suratul ahzab danañ fa fekk inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon loola lu mat a bàyyi xel la mbokk yi jumaa day farat ju mat a bàyyi xel ngëneel yi bari na lool muy ngëneelu bis bi waaye ngëneelu julli ji ko waaye liñ sant ci ki nga xam ne dana ko def ak ki nga xam ne ngant amut tax moom moo tax mu bàyyi ko loola lañ ci tege yi lépp mi ngi ci kon yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel maa ngi wax léegi ne kii waroon a jiitu bu fekkoon dafa def temam liñ naan dawrul masjid noo ngi delluwaat di ndokkeel ni ma ko waxoon ci tàmbali bi bala ñuy suufeel suñ kar yoonu islam wépp yoonu murid wépp waaye nag yoonu daaru waa kër maam Thierno Ibra Faty yépp ndax li ci seenu keppaar la amee di ndokkeel waa kër Sëriñ Balla Gaye yépp noo ngi ndokkeel ñépp ñoo xam ne ñi ngi fii ci aareenu Daaru Muxti ci liggéey bu mag bi
yéen waa kër Serigne Balla Gaye ak koo xam ne loxaam dem na ci liggéey bi na ngeen xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na man bana masjidan lillahi bana llaahu lahu baytan fil janna waaw fu imaam yéegee rek foofu lañ sañ a yem